bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wassalaamaani ala almustafa wa ala alihi wa sahabatihi wa man istafa. bu dee njuumte yi nga xam ne yenn mbokk yi danañ ko faral di def ndax dafa siiw ndaam njuumte yoo xam ne dafa siiw lool ba ñu bari di ko def mu mel ne daa bokk ci jaamu yàlla gi wala li ñu santaane da fekk bokku ca. yi ci gën a siiw nag aju ci wàllu julli wala sax léeg-léeg ci am njàpp. bokk na ca njuumte yooyee mooy ñu baree bari bu ñuy jàpp bu ñuy gallaxndiku dañuy seex ndox rek yàbbi ko. ñu bàyyi xel ne gallaxndiku seex ndox yëngal ko ak yàbbi ko ñett yooyu ngay boole. kon boo ko seexee rek yàbbi ko léeg-léeg nga gis mbokk yoo xam ne ñu koy defee day gaaw lool. kon da ngay seex ndox xoj-xojal xoj-xojal ma daa koy yëngal ci gémmiñ gi. lañ gën a bëgg sax nag mooy nga jël sa baaraam mel ne ko bomb bañi bistiyaat gi sëriñ bi doon wax nga doog a yàbbi. li gën it mooy booy jàpp nga def ko ñetti yoon donte boo defee ñaar te fépp mat wala sax benn te fépp mat dana baax, waaye nga def ñett ya moo ëpp tuyaaba mooy lañu gën a sopp. bokk na ci njuumte yi ñuy defit mooy bu ñuy raxas loxo ba ci conce yi dañuy tàmbalee rek ci fi ñuy takk montar ba ci conce yi daal di bàyyi nag jëmmi loxo yi ak baaraam yi mel ne dañuy bàyyi xel ne ba ñuy tàmbali njàpp ma raxasoon nañ ko. loolu ba tey njuumte la. loolu moom ñu bari da leen di dal. kon booy raxas loxo ba ci conce yi ca cati baaraam yi loxo yi ngay tàmbalee ba ci conce ya, waaye doo tàmbalee rek ci sa fi ngay takk montar ba fi sa conce yam. ndax raxas ga nga njëkkoon na raxas loxo yi mooy baaraam yi ténk yi, loolu moom kooko ca tàmbali njàpp ma booba sunna la woon rek, waaye bii nag farata la. kon booy raxas loxo ba ci conce yi da ngay tàmbali ca loxo ba baaraam ya ak lépp ca cati baaraam ya. loolu te sax xalil baaraami loxo moo tax foofu la am, xalil baaraami loxo foofu lay am. bu fekkoon na ngay tàmbalee ci fi ngay takk montar ba ci conce yi kon xalil baaraam loxo du ca mën a amaale. xalil baaraami loxo mooy baaraam bu nekk ak morom ja da nga koy dugal sa loxo sa baaraam bomb ko ba mu set. bokk na ci njuumte yi ñenn ñi defit mooy massa nopp ak massa bopp dañ koy def ñetti yoon. loolu it njuumte la. massa nopp benn yoon dong lañ koy def. massa bopp tamit benn yoon dong la. da ngay tooyal say loxo teg ko sa jébi ñoddi mu dem ci sa doq ga nga ñoddiwaat mu ñëw mu daal di jeex tàkk. bokk na ci njuumte yooyu bu ñuy julli wala bokk bu ñu jàppee ba noppi da ngay gis ñu daal jël ndox mi mel ne ku ko muucu seen loxo yi loolu tamit kenn santaane woo ko. loolu moom lu yaatu la ñu bari di ko def, waaye loolu kenn santaane woo ko. boo jàppoo ba noppi leen rek lañu sant mooy nga téen mel ne kuy xool asamaan, ak doonte fi nga nekk boo xoolee doo gis asamaan sax ni ki da ngaa nekk ci ab saal wala sa néeg da ngay xaw a siggi rek mel ni daal ci nattale yaa ngi gis asamaan nga ne ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. waaw loolu boo ko defee baax na. boo cookee nag lahul mulku wa lahul hamdu ba tey baax na. waaw boo waxee tamit laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ba tey loolu baax na te bari na tuyaaba. waaye nit ñi def nag jàpp ba noppi daal di wàcc tuut ndox sa loxo yi daal koy muucu daal di téen, kon muucu googu ñu ca boole daal daanaka moom loolu bokku ca. lu siiw la nag waaye loolu moom bokku ca, ñu bàyyi xel. bokk na ca bu dee ci julli gi moom njuumte bu njëkk mooy liqaam. ñu bari bu ñuy liqaam dañ naan astaghfirullah min kulli sanbi inna laha kaana. loolu dëgg la, baat yu baax la ak tuub la, waaye nag dañ koo santaaniwul foofu. liqaam moom boo koy def tàmbalee rek ci allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbar laa ilaha illa allah. waaw laa ilaha illa allah noonu la ñuy liqaam. waaye astaghfirullah yi njëkk wax moom bokk ci. bokk na ci njuumte yet ñenn ñi kàbbar bu njëkk bi dañ koy garaawal lool. waaw daal koy réel te fekk allahu akbar rek la.
waaye ñenn ñi seen kàbbar bu njëkk dañ koy xuural seen baat léeg-léeg lu ne danañ ci dugg te fekk lañ bëgg rek mooy nga yëkkati sa loxo ba mu tolloog say nopp wala lu ko jege nga ne allahu akbar. naka noonu kàbbar bu mujj maanaam buñ jullee ba julli gi jeex sujjóot bi ñuy mujjee sujjóot ñëpp dañuy maas daan allahu ak loolu bokku ci, loolu moom bokku ci. kàbbar boobu moo kàbbar yi weesoon yëpp a yem rek, maanaam booy julli daal boo sëggee ne allahu akbar, booy sujjóoti allahu akbar. waaye nag nekk ba mu des benn sujjóot nag ñi siggeendoo ñëpp di ko waxaale muy xumb, loolu siiw na loolu ñu bari ba ci yenn jàkkee da ñu koy def, waaye loolu kenn santaaniwu ko, kenn yóonalu ko, nag baatu allahu akbar nag moom war nga koo wax, waaye niñ ciy maasee nag mel ne allahu akbar googu daa wuuteeg yi weesu woon, loolu moom ba tey njuumte la tamit, ñu bàyyi ci xel. bokk na ci njuumte ñenn ñi bu ñuy julli dañuy jànge am xel. bu ñuy julli bu ñuy jàng duñ jànge làmmiñ waaye xel la ñuy jànge. dafa mel ne njàng mi day jaar sa xel rek di jàll, moo tax nga gis dañuy mën a bar lool, ñuy fàttaloon njàng faaw ci làmmiñ lay nekk, taxrikul lisaan. waaw maanaam ñi nga xam ne boo doon wax ca kaw da nga naan alhamdulillahi rabbil alamin, booy wax ndànkit da nga koy suufeel ba kenn du ko dégg, waaye ni nga doon waxee ni muy leere noonu la war a leere. waaye nag booy wax ndànk nag mel ne xel ngay jànge, wala boo demee ci subhaana rabbiyal asiim mel ne xel nga koy jànge, nga gis koo xam day sëgg rek siggi te boo ko laajee mun a wax na ko ñetti yoon nga xam ne moom xaju fa, kon da koo jànge am xel. jàng ci dee su ko defee ci xel ci làmmiñ. ba tey njàngum alxuraan mii ñuy defee da gis ñoo xam ne juróomi isib mën nañ ko yor taf ñu jàng ko, lu ci ëpp njàngum xel la. su boobaa nag loolu duñ ko tudde am njàng, bala ñoo mën a wax ne lii am njàng la faaw day nekk ci làmmiñ. faaw làmmiñ yu moom day yëngutu, day bokk ca yëf ya, kon loolu it mat naa bàyyi xel. bokk na ci njuum tey ñenn ñi seen rukkoo ak sujjóot day gaaw lool, dañuy sëgg rek siggi, te bu ñuy siggi tamit duñ siggi ba taxaw, dañuy siggi ba xaw a siggi tuuti rek gaaw dem sujjóoti. loolu moom day yàq sax ak julli nag far benn. nag kon ni nga war a def mooy booy rukkoo da ngay sëgg ba wax subhaana rabbil azim, subhaana rabbil azim, subhaana rabbil azim. boo ci yokkee wa bihamdihi baax na. da ngay siggiwaat ba taxaw ba bi nga doon jàng faatiha ni nga taxawoon jonn nga doog a dem sujjóoti. waaye boo siggee tuuti rek gaaw dem sujjóoti nga xam ne jotoo taxaw, loolu day yàq ak julli. moo la yonante ba sallallahu alayhi wasallam waxoon waaja ne ko jullee goo, ndax dafa bàyyi woon xeet yooyu. booy sujjóot tamit boo sujjóotee ba wax subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, da ngay siggi ba toog jonn. waaw siggi ba toog jonn ba dal doog a dem sujjóotaat. waaye boo siggee tuuti rek gaaw dem sujjóotaat nga xam ne da nga koo taf-tafee, kooka day yàq julli gi. loolu tamit mat naa bàyyi xel. ndax ko doon taayu ju njëkk ñu bari dañuy jaxase taaya, dañ naan man xawma luy taayu ju njëkk xawma luy taayu ju mujj, loo ci war a jàng. jàppal li ma la wax, boo jullee ba am ñaari ràkka attaxiyaatu ngay jàng ba abduhu wa rasuluhu, jeex na nga daal di jóg taxaw nag, jeex na. loolu daal lañuy taaya. kon mën ngaa jàpp ne loolu la ñuy tuddee taaya ju njëkk, attaxiyaatu lillahi ba abduhu wa rasuluhu. boo jógee taxaw dem ba ci taaya ju mujj nag da ngay jàngat attaxiyaatu, maanaam attaxiyaatu ngay tàmbalee ba abduhu wa rasuluhu nga yokk ci allahumma salli ba innaka hamidun majidun. kon da ngay jàng attaxiyaatu ba mu jeex nga tegaat ci allahumma salli. sopp nañ nga ñaan say soxla doog a sëlmal. am na ñu ne mën ngaa ñaan ci wolof ba ci yoonu Maalik dañu mën ngaa ñaan ci làkk wa nga dégg bu fekkee déggoo arab, waaye da nga bañ a guddal, xaw koo tënk rek, xaw koo tënk. amul nag ab dayo, waaye xaw koo tënk mu bañ a gudd lool ba julli gi di xaw a wuteeg lam kii. naka noonu bokk na ci njuumte yi mooy ñu bari bu ñuy sëlmal ndànk la ñuy sëlmal. waaw am na ñoo xam ne sax du ñu wax baatu asalaamaaleykum, dañuy jekki-jekki daal di wiccax seen loxo. wiccax loxo yooyu ñuy wëlbati seen loxo yi loolu bokkul ci julli gi, loolu ba tey bokk na ci njuumte yi. maanaam am na ñoo xam bu ñuy sëlmal day jekki-jekki rek daal di wëlbati seen loxo, maanaam daal di nga xam ne li ñuul la ñuy wëlbati, li weex ténk yi féete kaw. loolu bokku ci julli gi, kenn wax la nga wëlbati say loxo. ñenn yi bu ñu sëlmal dañuy rek wiccax seen loxo, duñu wax dara sax, mën ngaa den ak ñoom duñu wax dara daanaka. loolu nag day yàq ak julli, ndax baatub assalaamu aleykum moom daa mënta ñàkk min hamzati al li miimikum ja. assalaamu aleykum ñaare ba dañoo sopp wala boog sunna la sax nga béral sëlmal bi, nga béral. maanaam boo demee julli ba julli gi jeex da ngay jekk daan assalaamu aleykum, waaye doo jekk-jekk ay wiccax say loxo wala boog nga ne asalaamaaleykum ndànk, déedéet. assalaamu aleykum farata la, daa war a leer. mook allahu akbar dañoo war a leer, ndax ci farata yi lañ.
lenn loo wax lu bokkut ak loola man sa julli mën naa yàq. boo noonu salaamun aleykum wala nga ne aleykum salaam wala yu mel noona loola ci sëlmal bu njëkk bi loola mën naa yàq ak julli. ñu bàyyi xel ci xeetu njuumte yooyu. ba tey bokk na ca mooy boo jullee ba sëlmal dañoo wax ne nga wax subhanallah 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 fanweer ak ñett, alhamdulillah alhamdulillah fanweer ak ñett, allahu akbar allahu akbar allahu akbar fanweer ak ñett. ñenn ñi taf lañ koy def subhanallah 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 alhamdulillah déedéet loolu baaxul. loolu boo ko defee tamit jàpp ne defoo ko, loola baaxul. loo yàkkamti na nga ko wax gu leer nañ subhanallah ba mat. waaye taf jël sa baaram rek naan ñi taf nga ñeen ku dafa mel ne sax dañ ci jongante ku ci nekk ak na nga koy defee. day koo xam da ciy bar lool taf déedéet loolu day yàq ak jaamu yàlla. da ngay def ba sonn fekk la ngay def lu baax, ndax turu yàlla dee su ko yàq. waaw subhanallah loolu boo ko waxee dañ jàpp ne waxoo dara. faaw boo bëggee màggal yàlla subhanallah ngay wax, alhamdulillah allahu akbar la ilaha illa allah. waaye doo ñëw rek ni ko olof yi waxee nga ne lay la ñuy wax lay la loolu du dara. boo ko waxee du tax nga tudd yàlla. allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad. dañuy jàpp ne dana jariñ nit ñi insha allah. yal na yàlla nangul no tabarkeel te ñu gën la ñëw sellal suñuy jaamu yàlla te nag bu ñu juumeet nag yàlla di ñu nangul ci ak mbaaxam. innahu waliyu zalika wal qadiru alayhi. allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad.